Dans le Coran, il y a tout et son contraire. D'ailleurs, le Coran admet lui-même ces contradictions. Dans le Coran, il y a le verset de l'épée, mais il y a aussi « il n'y a nulle contrainte en religion ». Comment vous conciliez les deux? En fait, c'est impossible. À une page, on vous dit « il n'y a pas de contrainte en religion », et on vous dit même dans un autre verset si Dieu avait voulu que tout le monde croie, tout le monde aurait cru. Qui es-tu, toi, pour contraindre les gens à croire? Ça aussi, c'est la parole de Dieu, c'est dans le Coran. Donc vous avez deux Corans. Il y a un Coran pacifique, celui de la Mecque, et puis un Coran... et qu'est-ce qu'on fait? Mais c'est les hommes qui ont fait ça. Comment on fait pour résoudre ces contradictions-là? Et les musulmans, ils peuvent se référer à une partie comme à une autre. 150 ans plus tard, on est chez les Abbassides, donc dans la construction d'un empire, et là on se dit, comment on fait pour résoudre tout ça? On réunit des juristes, et puis on décide de l'abrogation de la partie pacifique par la partie belliqueuse, parce qu'on est en train de construire un empire et qu'on a besoin d'un texte belliqueux. Assalamu alaikum. Tey jii dafa am ñoo xam ne dañ doon sàkku ci ñun ñu def ab tontu ci vidéo boobu nga xam ne gis ngeen ko tubaab boobu di ci wax ndax dañ ne dafa am benn imam boo xam ne da ci doon tontu fii ci Sénégal bi mu ciy tontu nag mu mel ni tontu bi dafa des ndax dafa mel ni da doon attaqué li ñuy wax bible bi ak ña nga xam ne comme li ñuy wax chrétien yi. Yàlla dogal na nag déglu naa tubaab bi li mu wax déglu naa imam bi li mu wax ndax comme li may wax rek comme tubaab bi li muy wax su fekkee ne nit ki dinay bàyyi xel alquran tontu ko moom wax dëgg yàlla du jafe waaye nag nit ki su fekkee ne dafa gëm leneen lu dul alquran képp mën na nekk jafe-jafe ci moom ndax damay wax ne lii tubaab bi di wax nii lii gars yi ñoo ko jàngale ci seenu téere am aaya boo xam ne dañ ko tuddee aayatu sayf maanaam aaya jaasi aaya boo xam ne jaasi la xam nga jaasi moom pour lan la pour rey léegi nag tubaab bi moom la ñuy wax le verset de l'épée tubaab bi nag aaya boobu la indi ba pare indi ay aaya lu mel ni la ikraha fi diin ak lu mel ni comme ni wax la ikraha fi diin xad tabayyana rushdu min al ghayyi ak lu mel ni walaw shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamian afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunu muminin comme li may faral di wax rek soo demee ci waa ahlu sunna wal jamaa jafe-jafe yu bari yu ñuy am lu ci bari nit ñi suñ bëggee saxal dara dañuy ñëw cuqati benn aaya ci groupe aaya ya mu bokk ba noppi nag jël ko di ko jëfandikoo ngir di saxal mbir te su ngeen demee ci suuratu tawba mi surat 9 ngeen commencé ci aaya bu njëkk bi ba aaya 16 wax jooju dana mën a leer ci yéen ndax yàlla foofu day wax ci li ñuy wax bokkaalekat yi ci aaya 5 bi nga xam ne moom la ñuy tuddee aayatu sayf le verset de l'épée mi wax naan fa idan salaxal ashhurul xurumu faqtulul mushrikina xaysu wajadtumuhum wa xuzuhum waxsuruhum ba fa aaya boobu yëpp di wax naan maanaam su ashhurul xurum yi wéyee nañu rey bokkaalekat yi ak na nga xam ne maam moom la ca teg nga xam ne day mel ni rek ay nit ñoo xam ne dañ leen di wër fu ñu leen fekk rek jëflanteek ñoom te fekk na aaya boobu dafa nekk ci biir groupe aaya di commencé suratu tawba aaya 1 ba aaya 16 ci aaya 5 bi nag wax jooju ca la nekk léegi nag mu mel ni foo fekk mushrikiin yi dañ leen a war a rey te ma ne leen su ngeen demee ci aaya 4 bi képp yàlla dina fa wax ay mushrikiin ñu wax ne illa alladina aahadatum min al mushrikiin thumma lam yanqusuukum shay'an wa lam yuzahiru alaykum ahadan fa atimmu ilayhim ahdahum ila muddatihim nga xam ne yàlla ci boppam mu ngi wane rek ci aaya bi jiitu aaya 5 bi ay mushrikiina yoo xam ne warut ci ñoom ñu jàmmaarloo ak ñoom ndax li ko waral mooy dafa am ay bokkaalekat yoo xam ne dañoo dëxalante woon ak ñoom way gëm yi dañoo signé woon ab pacte ak way gëm yi soo demee ci aay nag loolu nag ku dem ci aay yaa koy gisal sa bopp mu mel ni seen pacte boobu dañoo wor pacte bi ba noppi dem di jàppale ñoo xam ne dañ leen di xeex ñoom ñooñu nag la yàlla di wax ne ashhurul xurum yi su weesoo nañu jëflanteek ñoom lii ndax damay faral di wax ne islam faaw nit ñi xam islam diine ju défensif la du diine ju offensif diine jël joo xam ne moom danga koy songu mu défendre riposter
waaye du diine joo xam ne moom dalay fekk nga toog mu ñëw song la ndax damay wax ne lépp luy xare ci diine benn aaya moom moo koy régir aaya bi mu ngi nekk ci suratu Baqara aaya 190 yàlla day wax ne wa xaatilu fi sabilillahi alladina yuqaatiluunakum wala taatadu inna allaha la yuhibbul mu'tadin na ngeen xeex ci yoonu yàlla ñi nga xam ne dañu leeni xeex te bu leen jéggi dayo ndax yàlla bëggul ñu jéggi dayo ñi na ngeen xeex ci yoonu yàlla ñi nga xam ne dañu leeni xeex nga xam ne kon ku la xeexul amoo droit dem di ko xeex yow ku la xeexul koo xam ne dafa ñëw di xeex ak yow song la amoo droit bu yow dem di ko songi su fekkee ne way gëm nga yàlla mu ne nag bu leen jéggi dayo ndax yàlla moom bëggul ñu jéggi dayo ji may wax ne nag aaya bi mooy régler lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu xare aaya bee nag nekk ci suratu tawba aaya 5 su ngeen tàmbalee ci aaya bu njëkk bi ba ca aaya 16 ba li gën a doy waar sa ngeen cay jàngat yàlla ni muy jàngalee équité ba nga xam ne da leen ni ràññale ki ngeen war a jëflanteel lii ak ki ngeen warta jëflanteel moom loolu ak détails ya nga xam ne wax na ko ci yépp mu nekk ay détails yoo xam ne macha allah ku dem di ko jàngat munoo tuddee mukk aaya boobu aayab jaasi waaye ay mbir la yoo xam ne nit ñi dañ ko daan jëfandikoo ngir mën di song ay nit di nangu seeni alal di jàpp seeni nit di leen def ay jaam nga xam ne ginnaaw fi yonent bi bàyyi ko ginnaaw gi bëri na ay xeex yoo xam ne am na ko daanaka gars yi dañ doon dem comme li ñuy wax futuxaat yi dem ne dañuy ubbi ay dëkk lu ci bari dem di song ay dëkk ne dañ leen di tuubloo dugal leen ci islaam maanaam di nu mu tudd waaye di jël seeni alal di jàpp seeni soxna di leen def ay jaam wala seeni doom yu jigéen yooyu mooy li nga xam ne moom moo fi nekkoon ginnaaw gi te loolu lii tax mu mën a nekk dañuy ñëw cuqati aaya bi jàpp ko ngir seen arrangement la di ko jëfandikoo alors que yàlla li mu jàngale ci wàllu xeex ci diine lu leer naññ la lu kenn ku ci ne mën a vérifier ci suratu Baqara aaya 190 loolu nag moo tax ba tubaab bi ñoom it dañuy ñëw ne kon alquran dafa am ay comme li ñuy wax ma ay tanaaxudaat comme li ñuy wax ay contradiction mu mel ni léegi yàlla mi lay wax ne la diine amul forcé la ikraha fi diin ne xad tabayyana rushdu min al ghayyi yàlla mi nga xam ne moom moo ñëw wax yonent bi ne ko su sooboon yàlla sa boroom ñu nekk ci suuf ñépp dañuy gëm wala boog yaay forcé nit ñi ba ñu nekk ñu gëm muy lu mu wax ne walaw shaa rabbuka la amana man fi l ardi kulluhum jamian afa anta tukrihu nnaasa xatta yakunu muminin tubaab bi nag suñ gisee lii ñu ne kon lii kon contradiction la ci téere bi te fekk ne la tubaab bi di wax la tax ñu di ko wax yéenay jëfandikoo ci alquran jëfandikuwin woo xam ne bokkut ak na ngeen ca war a jëfandikoo ñoom it ñu gis loolu jàpp loolu xoolal ko seen bopp gis ne kat wax yi ak wax yi dañoo waroo te fekk na wax bële yàlla dafa indi benn situation boobu mu am décision bu mu ci jël yéen nag ngeen jël décision ba bàyyi fa situation bi su ko defee nag décision boobu mu mel ni dafa war a jëm ci ñëpp te même su loolu wéyee damay faral di wax ne bokkaale su yàlla waxee ne su yàlla waxoon sax rey leen bokkaalekat yi même ñi nga xam ne ñooy wax sax ñoom duñ wax ndax ñoom it dañ leen a war a rey ndax yàlla dafa wax ne ñi xaaj seen diina ay bokkaalekat lañ ñi nga xam ne dañuy àttewoo loo xam ne yàlla tëralu ko ñooñu it ay bokkaalekat lañ te loolu moo fi nekk yàlla dafa wax ne ci munibiina ilayhi wattaquhu wa aqimu salata wala takunu min al mushrikin min alladina farraxu diinahum wa kaanu chiyaan kullu hizbin bima ladayhim farixuun ak lu mel ni am lahum shurakaau sharaau lahum min addiini maa lam yaazan bihi llah kon yàlla même su waxoon bokkaalekat nañ leen rey ñan ñoo leen ñu rey ndax ñi fi nekk ñëpp su ngeen demee ci alquran yàlla lam leen di tuddee mooy ay bokkaalekat ndax daanaka ñëpp ci ay xaaj lañ bokk te la tax ñu bokk ci ay xaaj bu ci ne dafa am ay téere yoo xam ne mooy jàngale la ñu gëm te téere yooyu lañ cay jàngale am na ci yoo xam ne soo demee ci alquran dalay leer naa ñu ne yàlla jàngale yu ko fenn te loolu nga xam ne ay nit a ko tëral képp ku ko topp ku ne nit ñooñu yaa ngi leen di bokkaale ak yàlla sa borom te yàlla lu leer nañ la wax képp koo xam ne képp kiy bokkaale yàlla xaraamal na ci yow àjjana man yushrik billahi faqad xarama allahu alayhi aljanna wa mawaahu nnaar wa ma lizalimina min ansaar wassalaamu aleykum